salaamaaleykum gars yi naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 dañu koy doore ak kii di Ismaïla Sarr l'international sénégalais moom nag dafa dal di am li nga xam ne mooy blessure ci match bi nga xam ne ñoom Watford doon nañu ko am tey ji seen diggante ak Blackburn voilà ci championship bu Angleterre moom ki nga xam ne mooy Ismaïla Sarr joué li nga xamante ne mooy jogante gi ci premier mi-temps bi sax lañ ko dal di génne ndax gat gaañu boo xam ne am na ko fi mu ne nii nag yokku na njàqare gannaaw ki nga xamante ne mooy Bouna Sarr bi nga xam ne moom mënatul bokk Ismaïla Sarr mu ngi nii Edouard Mendy déggoon ngeen ci ngoon ne moom it dafa am gaañu ci oom bi bu Ismaïla Sarr nag fi mu ne nii kon mooy bu bees bi voilà xamuñu nag ñaata temps lay toog ndax blessure bu grave la wala grawul loolu moom nekk na loo xam ne xëy na amaguñ ci dégg maam xibaar yu leer waaye daal gaañu moom def na ko ba looloo waral ba ñu génne ko ci premier mi-temps mënul woon àggale li nga xam ne mooy match bi lii nag yaakaar naa ne xibaar bu métti la ci ki nga xamante ne mooy sélectionneur bi nga xam ne ñu ngi séntu fan yi la mu dal di biral ab listam moom ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé di sélectionneur national bi ñuy séntu ci àjjuma ji mu dal di amal li nga xamante ni mooy conférence de presse comme li nga xam ne noonu la ko fédération bi dal di biralee kon loolu officiel la ci àjjuma ji ci la ñuy jot li nga xamante ne mooy liste gaynde yi nga xam ne ñoo war a football ci ñaari match yi Sénégal di waajal suñu digganteeg Bolivie ak Iran muy match yoo xam ne dañu koy waajalee voilà xam naa ne li nga xamante ne mooy groupe bi mu fi amoon dana bëri ay coppite ndax kat li nga xamante ne mooy absence yaa ngi bëgg a bëri voilà ñen ñooy ñëw nag am na ñu kayiti xibaar son na feeñal am na ñoo xam ne xëy na xamaguñu leen waaye ajjum moom soreetul voilà ñaari fan dox suñu digganteeg boobule incha allah nee nañu ci suba si bu fukki waxtu ci suba jotee Aliou Cissé dina dal di def li nga xamante ne mooy conférence de presse comme ni ma ko doon defee dal di séq ak journaliste yi ay question réponse voilà dal di biral li nga xamante ne mooy liste boobule comme ni ko kayiti xibaar dal di biralee gannaaw loolu nag dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy wàllum Ligue des champions bi nga xam ne tey jii ñu ngi woon ci lii di deuxième journée bi ñu gis na nag amoon na match yu am solo yoo xam ne ñu ngi ko doon xaar dañ leen di jox li nga xamante ne mooy résultat match yi nga xam ne tey jii moom lañ doon amal ci wàllum Ligue des champions bu ñu xoolee am na jongante yu am solo yoo xam ne ñu ngi ko doon xaar rawatina Bayern ak Barcelone nga xam ne jongante gu rëy la goo xam ne ñu bëree ñu ko doon xaar voilà dañuy ñëw rek directement ci li nga xam ne mooy résultat yi Victoria Plzen moom nag Inter de Milan daf ko dal di fekk dal di koy dóor lu toll ci ñaari bal ci dara Victoria Plzen mooy équipe bu kii di Modou Ndiaye voilà moo tax it ñoom dañoo dal di daanu kon ci seen dëkk 2-0 waaye Sporting Club Portugal moom dal di dóor ñiiri Tottenham bu Pape Matar Sarr 2-0 Pape Matar Sarr nag moom ñëwuloon bokkuloon ci match bi voilà waaye Sporting daf ko dal di dóor ñaari bal ci dara ñaari bal yoo xam ne benn bi ñu ngi ko dugal ci 90e minute beneen bi ñu dal di ko dugal ci 93e minute maanaam ci temps additionnel yi moo tax it ñu ngi dégg nga maam Sporting Club Portugal ñu mujj am ndam ci jongante googule comme li mu doon faral di wax rek ki nga xamante ne mooy Antonio Conte système bi muy footballé mën nañu wax ne coono rek la koy indil ndax Tottenham dañuy bëgg bàyyi la nga jouer match bi ba pare ñoom ñu gagné la loolu nag du toujours da nga koy def di ci génn tey nag loolu mooy li nga xam ne dégg nga moo leen trompé ñii di Sporting Club Portugal ñoo joué ñoo gagné xale yu mën a football fa nekk tabaarkalla moo tax tey wane nañu seen bopp dégg nga maam dal di dóor ñii di dégg nga Tottenham foofule ca Portugal lu toll ci 2-0 Bayern Munich ñoo doon joué seen diggante ak Barcelone boobu nag mooy match bi nga xam ne tey ji mën nañu wax ne moo doon bi gën a rëy Bayern nag moo mujjee am ndam ñaari bal ci dara Sadio Mané moom titulaire la woon ci match boobu voilà tey sax ñu daal di changer li nga xamante ne mooy positionnement am comme dañ ko doon joué loo comme attaquant de pointe tey nag dañ ko delloo ci li nga xam ne lañ ko xamoon mooy comme excentre gauche waaye nag mu nekk loo xam ne xëy na dégg nga mel na ni ku ko xaw a fàtte daal waaye daal en tout cas lu mën a xew def na match bu baax ñuy xaar ci li nga xamante ne mooy jongante yi di ñëw ndax dañuy continuer di ko utiliser ci position boobule wala boog dinañ ko delluwaat ci li nga xamante ne mooy ca la mu nekkoon muy attaquant de pointe gi nga xam ne mën nañu wax ne ay jafe-jafe la ci jànkuwanteel ci match yi nga xam ne baax na muy dina ko joué ndax marqué wul ab but tey daal joué na lu toll ci 69 jàpp 70e minute ci lañ ko daal di génne ci jongante googule comme ni leen ko waxee Bayern na moom mujjee am ndam ñaari bal ci dara Lucas Hernandez moo daal di marqué premier bii bi ci benn mbëkk boo xam ne ci corner la jógee balaa ki nga xamante ni mooy dégg nga Leroy Sané daal di marqué li nga xamante ne mooy ñaareelu bal bi Leroy Sané mooy doomu Souleymane Sané bi voilà moo daal di dugal li nga xamante ne mooy ñaareelu but bi voilà moom tax mu def match bu baax moom Leroy Sané voilà ci jongante googule ñu gis nag ñii di waa Bayern na mel ni ñoo xamante ne dañoo tàmm di dóor Barcelone voilà ñu ngi koy bëgg a tàmm ndax bu ñu xoolee li nga xamante ne mooy at yi weesu yëpp saa yu ñu dajee Bayern na day dal di dóor ñi nga xamante ñoo de Barcelone bu ngeen fàttale ko daaw rek ñoo bujjee bokk groupe waaye Bayern daf ko dóor aller ak retour 3-0 la ko dóor aller dóor ko 3-0 retour ren ji Bayern na dal di koy dóoraat 2-0 ci match aller bi mel na ni mbir yaa ngi bëgg ëpp loxo nag te jàppoon nañu ne ren moom mbir yi dana soppeeku ndax Barcelone ak recrutement yu bari yi nga xam ne def nañu ko ak joueurs yu mag yi nga xam ne jënd nañu leen rawatina Lewandowski bi nga xam ne bi ñu dooree saison ba
léegi day marqué ay but waaye tey moom mel na ni ay mbiram doxul ndax kan ñi di waa Bayern maanaam lépp lu mu tabax rek gars yi dañu koy dajji voilà ay mbiram daal doxul tey Bayern dafa mel ni maanaam dañoo yëpp Barcelone daal loolu lañ mën a wax bu ñu xoolee li nga xamante ni mooy 5 derniers matchs yi mu joué rek Bayern joué na marqué lu toll ci 19 buts contre Barcelone 5 derniers matchs yi ñu joué Bayern marqué na fukki bal ak juróom-ñeent contre équipe bi di Barcelone yaakaar naa loolu moom xaw na bari voilà kon gannaaw loolu ki nga xamante ne mooy Leroy Sané ñu gis moom itam mu daal di égaler li nga xamante ne mooy record kii di Ronaldinho ci wàllum dugal ay but ci Ligue des Champions Ronaldinho 18 bi la marqué woon ci li nga xamante mooy Ligue des Champions maanaam fukki bal ak juróom-ñett Leroy Sané moom itam tey ji marqué na 18e bi am ci wàllum Ligue des Champions kon dal dinay dab ki nga xamante ni mooy Ronaldinho ñu continuer ci li nga xam ne mooy résultat yi Leverkusen moom dafa dalal Atlético de Madrid dal di koy duma ñaari bal ci dara voilà Atlético bi nga xam ne jàppoon nañu ne mooy dégg nga maam favori ci groupe boobule dafa daanu ci Allemagne Leverkusen daf ko dóor 2-0 Liverpool moom dafa dóor Ajax 2-1 mu nekkoon match boo xam ne Liverpool dégg nga ba muy dal dugal boo match bi mën a wax ne daanaka jeex na ci minute bu mujj ba ci li nga xamante ne mooy Joël Matip daal di marqué bi nga xam ne moo leen may ndam ñoom waa Liverpool ñu gis ne tey ji ñoom it ndam rek moo leen arrangé woon ndax seen premier match bi dañ leen duma woon duma yu metti tey ji Ajax fekk leen seen dëkk lakkal leen 8 ba ci minute bu mujj ba ci la ñuy soog a am li nga xamante ne mooy ndam 2-1 contre Ajax Marseille moom dafa daanooti beneen yoon Francfort moo ko fekk foofu la ci dëkkam dal di koy dóor benn bal ci dara voilà mu mel ni ñii di waa Marseille kat fi mu ne nii seen i mbir ñoom it doxul ndax kat ñaari match yu ñu joué ñaari défaite lañ ci am 2 matchs 2 défaite ci wàllum Ligue des Champions bu ñu xoolee nag ñoom waa Marseille sax de 16 wala 17 derniers matchs yi ñu mujjee joué yëpp 16 yëpp dañ leen koo dóor loolu nag nekk loo xam ne doy na waar kon mel na ni ñoom maanaam mbirum Ligue des Champions daal du seen compétition voilà 17 matchs maanaam fukki match ak juróom-ñaar yi nga xam ne mujj nañ ko football yëpp dañ leen ci dóor fukki yoon ak juróom-benn ñoom waa Olympique de Marseille kon tey ji la ñu am seen ñaareel défaite ci wàllum Ligue des Champions mbir yaa ngi bëgg a compliqué nag ci ñoom Porto moom nag dafa dal di daanu moom ca dëkkam jël bu méttee méttee Club Brugge moo ko dal di fekk dëkkam dal di koy dóor 4-0 voilà kon ñooñu moom dañ leen jubbanti tey jubbanti yu am solo Club Brugge muy ancien club bu ki nga xamante ne mooy Krépin Diatta ak Youssouf Badji ñoo dal di dóor Porto foofu la ca Portugal 4-0 loolu mooy li nga xam ne mooy résultat jongante yi nga xam ne tey ji amoon nañu ko bu ñu xoolee nag ki nga xamante ne mooy Jamal Musiala moom mi nga xam ne xale la bu nekk foofu la ca Bayern Munich moom moo nekk homme du match ndax match bu rëy boo xam ne tey ji dal dina koy def ci dégg nga maam jongante gu am solo googu doon dox seen digganteeg Barcelone